asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu. xëy na konaa bi ñu ngi ci yaakaar ak continuer ndax takkaat na léegi. bala ñoo dugg ci suñu tafsir bi band bi suñu mbokk mi génnee moom ci lay defuk leeral. maanaam Sëriñ Tuubaa sax moom waxut ne ku bàyyi benn julli ba dee, waxut loolu. tasib di ci xaar waxu fa ni ku bàyyi benn julli ba dee. xëy na nag moom ñàkk ko seetlu la sëriñ bi wax sax xëy na moo tax mu firi ko noonu, waaye moom waxut ku bàyyi benn julli ba dee. loolu mooy nga bàyyi benn julli féewu ko continue julli ba dee, loolu mooy ku bàyyi benn julli ba dee. Sëriñ Tuubaa nag waxut ku bàyyi benn julli ba dee. boo demee ci tasawudi sixaar Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qataan wuqiita labsa bi dikri wa sunnati wal ijmaaci wa man yakun minha ala imtinaa'i ja'dan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jiimul addi. dafa wax ne na nga xam ne julli yu juróom farata ju dog la, yal na yàlla fegal la ngay am loo ci sikki sàkka. waalam na nga xam ne bi anna salawaatil xamsa julli yu juróom faridatun farita la xat an ju dog wuqiita yal na la fegalees lab saa nga ci am ay sikki sàkka. bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i farata la ci alquran, farata la ci sunnay muhammad, farata la ci ijmaa'u jami'u ulamaa'il muslimin min ladun muhammad atta yamina hada. wa man yakun minha ala imtinaa'i koo xam ne nag da nga koo lànk bàyyi ko, foofu nañ fi seetlu masabu imam malik ibnu anas la sëñ bi jëfandikoo, nañ ko seetlu. koo xam ne daf ko bàyyi jahdan laha, weddi ko ne julli amut, santaane wuñ ko, kooku moom la atte te waxut bu ko defee ba dee. daf ne jahdan laha fa huwa kal murtaddi, bàyyi julli te fekk da nga koo weddi ne amut, santaane wuñ ko, amut ci diine, gannaaw yonent bi lañ ko fi sos waaye bokku ci, loolu mooy jahdan laha. kooka day kal murtaddi moo ku génne lislaam dellu ci kéefara yam fil ukmi ci atte. ni ñi attee ku murtad génne lislaam dellu ci kéefar noonu lañ koy attee, ndax dafa weddi benn ponk bu mu amat indi ne bokku ci, kon dafa wàññi te fekk moo ko tey. mu ne kal murtaddi fil ukmi yustataabu nag jiimul addi, ñetti yoon lañu koy tuubloo. danañ ko waar tuub koloo ko waarate ko tuubloo ko waarate ko tuubloo ko ne ko julli dafa war ci islaam, yàllaa ko santaane, kon tuubal wax ji nga wax ne julli bokkul ci lislaam yéena ko ci boy. fayin yatub ndéem tuub na yutrak ñu bàyyi ko, way lam yetti bisu lànkee nag ne julli bokkul ci diine taxtul u danga koy rey bi sayfi ci jaasi sariatu nabi. loolu mooy yoonu yonent bi. moo ki ne julli ñaari rakka la du ñeenti rakka wàccut ci alxuraan ñooyam, kooku bu lislaam doon atte dañ koy rey ndax jahdan la def. jahdan mooy mu amata daan julli ñeent waaye yàlla santut ko amul ci alxuraan. kooku wax loolu ne julli ñaari rakka la du ñeenti rakka weddi laaye bu wér péng ak jëfi mu amat, kooka buñ dañ koy tuubloo ñetti yoon bu doon lislaam. bu tuubee baax na, bu tuubulee dañ koy rey. kon suñ ko tuublooyee ñetti yoon mu bàyyi dellu ci julli ne nangu naa ne yàllaa ko santaane, su boobaa rey ga day jeex. waxagut nag ki nangu ne julli am na waaye duma ko def, kooku dina ko wax ci kanam. kii nga xam ne moom dafa ne julli amut, yàlla santaane wu ko, mu amata ko daba daaxe waaye amut ci alxuraan, kooku moom alxuraan la weddi saraatan, moom dañ ko war a rey bu tuubut. te ñetti yoon lañ koy tuube, bu tuubut dañ koy rey. mu ne taxtul u danga koy rey bi sayfi ci jaasi sariatu nabi, loolu mooy yoonu yonent bi. yuxtalu bi sayfi sariatu nabi sala alayhi la bi salaami fi ali wa sabilu kaami.
loola julli la bu def ci yonent bi mu daal di wax nag lii sama mbokkom tijaan mii wax daal di ne walaysa yuxsalu walaysa yukfanu wala la salaatu laysa yudfanu fi lmuslimina fal imaamu yursilu shaxsan yuwaari wala yustaqbalu baytul ali bi wa maalun yaxsulu fii bayti maalil muslimina yajalu mu ne kenn du ko sang walaysa yuxsalu kenn du sang kooku wax ne julli amut yéen a ko wax walaysa yukfanu kenn du ko sang wala la salaatu kenn du ko defal jullit niiw laysa yudfanu kenn du ko suulit fil muslimina ci jullit ñi sëgi julli yi kenn du ko fa suul fal imaamu yursilu ilimaan ji day yebal saxsan benn waaye rek yiwaar yi mu muur ko suuf wala yustaqbalu te bu ko dee suul du ko jubale penku day birëng rek mu daanu nu mu ko suule baax na du ko jubale baytul ali bihi néegub yàlla bu kawe yàlla mu kawe ma néegam bu màgg ba ca makka bu koy suul moom waajooju koy suul day gas rek bërëng suul waaye du ko ca jubale wa maalun yaxsulu lépp luy alal jum amoon moom kooku wax ne julli warut yàlla santaane wu ko kenn waru ko def bokkul ci diine weddinaa julli ne bokkul ci lislaam jaxdan la alalam jamu liggéeyoon kenn du ko miraas di ko donn waaye nag fii bayti maalil muslimina yu ci alu ci bayti maalil muslimina banque islamique te lañ koy def kooka jeex mooy kane julli warut bokkul ci lislaam yàlla santaane wu ko bokkul ci diine dañ ko ci war a génne génne naa ko ci boole bokkatu ci kooka moom dañ koy rey fekk yéefar la ñu rey mu des nag waman aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala la u usrun yaqa waaw waman aqarra ku saxal na nag bil wujub bi ci ne julli war na ci lislaam wamtana waaye nag du ma ko def yàllaa ko santaane ci diine la bokk waaye nag man du ma ko def wamtana mu lànk bañ min fi'liha ci jëf julli wala la u usrun te amul benn ngant boo xam ne yaqa mooy rot ñu ne kii kat lii moo ko teree julli lu leer la wax wala la u usrun yaqa amul benn ngant boo xam ne moo ko teree julli waaye lànk na nee na julli daal war na waaye man du ma ko def te amul benn ngant boo xam ne moom lay wax ne moo tax ba du ma ko def ngant yi tax a bàyyi julli nag bu ngeen demee ca tiire sharia yi danañ ko ca wax gis naa lu gën julli munta tax nga bàyyi julli na leer mu ne waa ji xëy ne julli day yàllaa ko santaane waaye man du ma ko def te amul benn ngant bu tax du ko def mu ne fa innahu muaqarun ataaya ji waxtu salaati li qabulin qadru ji kooku bu xëyee julli ne dootuma julleeti banaa julli dañ koy bàyyi ba waxtu julli tisbaar jot kenn du ko gaawantoo ndax dañoo yaakaar ne kii mën naa nanguwaate julli su ma tayumaru bi aw tabqa min ad-daruri rak'atun wa yabqa mu ne ñu topp nag di ko digal ba muxtaaram julli ma jot ba passé ñu di ko digal ba doroor yi jeex nga xam ne mënatu caa julli ab rakka balaa julli ab rakka doroor yi jeex nga xam ne fay faat ja moo cay topp wayab xaa mu des rek ci ne julli war na waaye nag du ma ko def mu dem ba egg ci min gayri ma fatihatin wala atidaal nga xam ne dem na ba egg ci doroor yi waxtu julli ba mënatu caa tari fatiha taxaw bu jub sax ba liqaam ba dugg ca biir julli ga te waxtu wa faata gut mënu ko loolu lépp nag li tax ñu may ko te duñ ko rey li ajli saw ni damihi bila nakaal dañ koy def ngir mën a aar deretam bañ ko rey ndax ab jullit la ndax képp ku nangu ne julli lu war la ab jullit la donte moom du ko def buñ demee nag ba daroor yi jeex nga xam ne léegi béy na mbuus yàpp ko ci des mu daal di réccu ne léegi bàyyi leen ma danaa julli wala utana dama fa in aba qatala usul amri bi sayfi addan duuna qatli kufri suñ demee nag ba daroor yi jeex lank naa julli wu ma julli war nag waaye du ma ko def ulul amri kay borom ndigal te mooy re atteb l'islam ca jamono ja l'islam di atte moo koy rey ci ak gétén da koy rey ci ak géttan waaye nag rey ko ci kéefër da koy rey ci ak géttan ndax bàyyi julli tax ñu rey ko waaye nag weddi wut julli weddi julli bàyyi julli nag bokkuñu mboolem bàkkaar yi ngeen di dégg ñu naan
ku ko bàyyi dem safara yépp ku ko bàyyi gi weddi ko ne amut la waaye ku ko nangu ba noppi te ne doo ko def ci xeeti sharia jaamu yàlla yi manes na laa muñal nga bokk ci diine waaye jullit bu lànk ndigalal sa borom moom nga. léegi nag bu lànkee daf koy rey kay rey active jullit ñi it moo koy rey waaye nag rey ñu bi yëfar de bu fekkee nag réewum laïcité la comme Sénégal dana mucc ndax bu ko bëggee rey loi laïque danaan déedéet kii kenn du ko rey ñun jullit yooyu suñu yoon nekku ci fii kenn du fi rey nit ku bàyyi julli su boobaa day mucc comme li Sénégal mel tey léegi waaw mu ne walaw tanaddama nag wa qaala af'alu li qawli malakin fa laysa yuqbalu su toogee nag ba julli muxtaar ma jàll ba xam ne mënatee su ko def mu réccu nag di wax ne man de réccu naa lu ma ko doon defee bàyyi leen ma léegi dinaa julli ngir ragal dee kenn du ko nangu dañ ko naan duñ ko def ab jullit nga de gëm nga ne julli am na waaye yaa waxoon ne da am na waaye dootoo ko def may nañ la ba julli jot nga lànk ne doo ko def ñu may la ba muxtaaram julli lànk jeex nga ne doo ko def ñu may la ba daroor yi desul sax taxawal xam nga ne doo ko def daroor yi jàll ne julli ga passé na yaag julli gaay ànd dem yowmal xiyaam waaye duñ la bàyyi waaye nag buurub julli da koy atte bu buurub jullit amul kenn du jël sa doole bopp ànd ak say morom comme ni ko jihadiste yi defe amul loi islamique amul ku koy atte ngay falaxe nit ñi di rey ne dag leen ci ay rey ci yoon yàlla loolu mu teguñ ko fenn buñ ko reyee ba noppi nag ab jullit la de du bu yéefar na leer wala yal yi nag salaatu u suufat lii buñ koy jullee nag mën nañ ko dem jullee ci jàkk ja waaye ku am ngëneel kuy boroom baatu diine ku ñu ràññee ci baatu diine du dem ca julli ga li tax nag sëriñ si kilifa yi diine yeeg ilimaan yi duñ ca dem li kay yakuna zajiran lil misli loolu day tax mu daal di jàjji moroomam ma ko naroon a def ba ne man kay loolu yàlla tere ma ni may wàññi julli ñu lay ma yóbbu ma Tuubaa ilimaan Tuubaa jënd du ma jiite kooku koy dara jëralu ma ko kon du ma ko def damay julli lii kay yakuna zajiran lil misli kële nga xam ne nag moom dafa ne julli warul kenn santaanewu ko yéen a ko defar seen bopp yéen yunti bi yàlla santaanewu ko kooka moom buñ ko rey di ko suul dañ koy suul maasele bàmmeel ba du am ab jégéj kenn du ko ràññale muy niroo bàmmeel te it kenn du ko jubale penku kenn du ko jubale xibla kii nangu nag ne am na waaye nag di ma ko def ba jaar fi mu jaar ba yegg ci fii sëñ Bàmba nee na wal qalbu laa yutmasu bàmmeel ba kenn du ko marmaral bal li wér te wóor mooy yu sànnamu dañ koy defal ab jigéej mu def ab jal jublu penku ko gis xam ne kii ab julit bu ñu suul la te it mën nañ ko suli fa julit ña lu tax kenn du marmaral bàmmeel ba te di ko suli fa julit ña li annahu inda shuyuqi muslimu mboolem boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne ñooy yor ngir yi ñent nangu nañ ci ne ku bàyyi julli ci kaw bakko te nangu ne lu war la waaye defuma ko buñ ko reyeb jullit la ñu rey mu daal di wax ne nag nastabisal ukmi al imaamul awfi alay ridwaanu muniiru jow ne na atte bii nag imaam awfi yu moo ko tëral ci ngirum Maalik yal na yàlla gërëm ko yàlla mi nga xam ne moo leeral sama biir loolu day mooy mbindam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ca tasawud di sixaar damaa judd nag fekk ñu ne moo ko bind déggaguma nag ku ne bind ko te déggaguma ko wax ne weddi na mbindam mi bind leneen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu amma waxu ngeen jéggal ñu ti dafa am ci leen luñ nekkoon amma waxu yonenti yàlla daawuda ji nga xam ne nag ci hadiisul qudsi yu la ñëw lépp loo xam ne yonent yu njëkk ya yàlla defoon na ko ca seeni yoon ya te bi alxuraan dikkee man suuxalu ko gën koo dëgëral loola àtte bu ñu feddali la maanaam saa yu ñu defee référendum changement de constitution am ya ñu bàyyi bindaat ko te mu nekkoon ca bu njëkk ba yooye dañ ko feddali te xam ne yooyu du yées mën a ba yooyu ñu feddali nag muy yoo xam ne mëneesu koo ba julli def saa bokk yàlla def ne maa kaana li muminin wala muminatin isaa qada allahu wa rasuluhu amran an takuna la umul xiyara amul benn ku gëm ku góor mbaa kenn ku gëm ku jigéen
yàlla ak ab yónnentam atte ba eggal ñu am luñ cay tànn naan lii dañ koy def lii duñ ko def an takoona la umul xiyara amul lenn loo xam ne atte bu yàlla tëral la ak ab yónnentam ci alquran nga gëm yàlla ba noppi wax ne dama cay tànn lii def ko lii duma ko def xam nga loolu leer na maa kaana li muminin wala li muminatin loolu la wax kon man kaanat la ul xiyaratu fi amrillahi wa amri rasulihi fa laysa bi muminin maa kaana li muminin ba ca des afa tuminuuna bi ba'di alkitaabi wa takfuruuna bi ba'din fa ma jazaau man yaf'alu dhalika minkum illa xisyun fi ayati dunya al imaanu bi ba'di alkitaabi wal kufru bil ba'di ni ma la ko mën a misaale mooy ñu defal la càlla la goo xam ne na nga ko takk Tuubaa ba Ndakaaru muy génn càlla la nga aw ca yoon wi nga topp càlla la ga bay jëbal Jurbel ne li dalee fii ba Dakar de ci càlla la gi moom mën naa koo bàyyi ak li aw nii ba Tuubaa waaye diggante bi dama koy dagg soo ko daggee càlla la gi day daggatoo day def ñaari ngaal noonu la alxuraan mel dañ cee boole ndigal yoo xam ne da ngay mën a boole yëpp def ko mbaa nga boole yëpp bàyyi ko waaye boo defee bii bàyyi bii dagg nga ceen gi sa diggante ak sa borom afa tuminuuna bi baadi alkitaabi wa takfuruuna bi baadin fa ma jazaau man yafalu dalika minkum illa xisyun fi l ayaati dunia te alaxira asaabun moo la cay fekk imaanu bi baadin wa kufrun bi baadin munta nekk imma imaanun xaalisa wa imma xaalis wa imma kufrun xaalis waaye huna imaanun wa huna kufrun loolu yàlla d'accord ci yàlla moomu ne nag mënu leen a gëm lii weddi lii moo ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan alal muminina kitaaban mawquutan as-salaatu kitaabun mawquutun ala kulli muminin idan ma daama kitaabun mawquutun ala kulli muminin nag man taraka a faqad kafar moo tax yonent bi moo nu gën a dégg alquran moo tax mu ne alhaddu allazi baynana wa baynahum tarku salaati fa man taraka a faqad kafar dox bi dox suñ digganteeg weddi yàlla mooy julli ku ko bàyyi da nga koo weddi ndax jullil du ma julli loolu mooy weddi naa la mu ne su ko rafetal mu ne su ko maslaha man nag murit laa doon ba may dee waaye nag ci rëdd yi suñ bi tëral laay jaar ba may dee dégg naa ne nee na ñoo ak nii loolu yëpp góomu ci dara man daal li ma mën a gëm rëdd waa gi nii suñ bee ko bind wala wax jaa ngi nii suñ bee ko wax fekk Cheikh dégg ci noppam waaye lépp lu may dégg ci sama nopp ñu ne ci sëriñ bi la jóge ma xool ci mbindam mu waroog loola ànduma ci la may dégg la mbind laa gëm lii moom ku koy rey Cheikh nga rey ko ci lii ku koy bàyyi ko ci lii waaye Cheikh du ma sa jóg ci lii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu